أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen yi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu del siwaat ak yéen ci ndénkaane Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ay leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere yi Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi Xaadimul Xadiim ibnu Sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Tuuba mbokk yi gannaaw ba ñu tàmbale woon xaajub ñeenteel ba mu yegg nu fas yéene tàmbali tey xaajub juróomeel di ñaan borom bi tabaaraka wa taala ñu tàmbali ko te yeggale ko ci barkeb borom Tuuba te yàlla nangul ñu lépp sëriñ bi nangul ñu lépp ci barkeb alquran barke xasida yi di sàkku ñépp ñaanal sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu yeggaley naalam ci barkeb borom Tuuba kon mbokk yi nu dikk ci ndénkaan li njëkk ci téere bi ci xaajub juróomeel waxi sëriñ bi ci muñ innama yuwaffa saabiruuna ajruhum bi xayri xisaab bokk na cay ndénkaanim ak ay njàngaleem Sidi Moxtaar mas nay laaj sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nattuy géej gi sëriñ bi wan ko ab légét ne ko lii lu mel ni ab sëriñ bi wan ko ab légét ne ko lii lu mel ni ay sànqaleñ ñoo ko samoon di ko màtt bàgg ca yax ba Sidi Moxtaar tàmbalee mititlu sëriñ bi ne ko loolu jàll na fi mu ne ci jamonoy sant lañu nekk sëriñ Alxaaji ne ndénkaan yi siiw na bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci muñ innama yuwaffa saabiruuna ajruhum bi xayri xisaab bokk ñi nga xam ne way muñ lañu woon ëllëg yawmal xiyaam suñ boroom dana leen fay gi gën a kawe ca seen muñ googu ñu daan muñ nga xam ne buñ leen di fay lañ daan muñ duñ ko peese dañ koy juur rek muy sotteeku Sidi Moxtaar mas nay laaj sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nattuy géej gi sëriñ bi wan ko ab légét ne ko lii sëriñ bi wan ko ab légét ne ko lii lu mel ni ay sànqaleñ ñoo ko samoon di ko màtt bàgg ca yax ba Sidi Moxtaar tàmbuli di mititlu loolu sëriñ bi ne ko loolu jàll na fi mu ne ci jamonoy sant lañu nekk sëriñ Alxaaji Mbàkke ne ndénkaan li siiw na sëriñ Alxaaji nee na bari na ay wuute ci ñi ma ko nettali lool wallaahu alam maanaam ñi ko nettali ndénkaan bi sëriñ Alxaaji nee na bari na ci ay wuute ñu jàll ci ndénkaanum ñaareel waxi sëriñ bi ci sant fattaqullaaha laallakum taskuruun am na ku sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu masa wax defaloo sa boroom lu gën sant ko siiw na bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci sant fattaqullaaha laallakum taskuruun am na ku sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu masa wax defaloo sa boroom lu gën sant ko siiw na ñu jàll ci ndénkaanum ñetteel waxi sëriñ bi ci ñeen fukki lixlaas yi ñuy jàngal ko faatu maanaam ñeen fukki xulwa yi ñuy jàngal ko faatu rabbana ixfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ku am ku faatu jàngal ko faatixa ak ñeen fukki xul wallaahu ahad mel na ni teew nga donte teewoo sëñ Alxaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na ku am ku faatu jàngal ko faatixa ak ñeen fukki xul wallaahu ahad mel na ni teew nga fa donte teewoo sëriñ Alxaaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na sëriñ Alxaaji nee na am na tuuti wuute ak beneen nettali wallaahu alam am na ci nettali boo xam ne ñeent fukki
xulu ak benn la wax. wala waalam kon nu bàyyi xel ndénkaan yi bu baax yàlla sunu boroom sàll ci dégg ak topp ci barke borom Tuubaa.